jërë ngeen jëf mbokk auditeurs yu Mouhalim Info fukki waxtu ak ñaar demi yu toftal fanweeri simili moo jot ci Taïf ak ca Bayla waaye itam fii ci groupe Mouhalim Info numéro 2 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu auditeurs yu Mouhalim Info ñi leen di nuyu baax di leen siyaar yéen ñuy topp ci groupe yi groupe 1 groupe 2 groupe 3 groupe 4 groupe 5 groupe 6 ak ñuy topp ci yeneen groupe yi yëpp bàyyiwuñu kenn waaye itam ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew tey jii la talaata ñaar fan ak juróom ci weeru avril ñeenti fan ci weeru kor yi ñu fas yéene ñoo tënkal leen ci xabaar yi xam nañ ko subaak léegi ci ak fàttali ci kanam tuuti da ngeen ànd ak Serigne Cheikh Fall ci xabaar yi bàyyi ko ci seen café Actu xabaar yi kon ñu tàmbalee ko ci wàllum politique moo ci gën a sax fës tey jii Abdoulaye Wilane et le PS claquent la porte de Benno Bokk Yaakaar à Kaffrine dara doxatul ci diggante waa Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xam ne ñoo di parti socialiste fële ca Kaffrine seen diggante daal ak tàqale ko am na ca bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di président du conseil départemental bu nekk fa ca Kaffrine nekk itam ki yor kaddu parti socialiste bi Abdoulaye Wilane moom daal la may naqarlu mooy yenn ci kaddu yi nga xam ne wala bokk yenn ci doxalin yi nga xam ne daal waa APR ñu ngi koy doxalee ci seen diggante ak ñoom foofee ca Kaffrine kaddu yi nga xam ne dénk na ko waa Les Échos daal la mu xamal daal mooy waa APR daal gis na ne ñoom respecté wuñu leen ba waral na kon daal ñoom ñu daal di nag jël séerum dogalu bopp nag daal di génn ca biir coalition Benno Bokk Yaakaar foofee ca Kaffrine ginnaaw bi nga xamee ne daal moom bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Wilane nee na daal waxtaan nañ ci seen biir la ñu xam ne daal mooy kon jël nañ dogalub génn coalition Benno Bokk Yaakaar ba ko rek daal ñuy gis leneen lu leen doy lu tax ñu mën caa dugg waaye daal li ñu wax mooy lay leer lu leer moom mooy du ñu duggaat ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar mukk lu may daal dañoo toog waxtaan ba déggoo ngir daal ci yan anam la ñuy mën a àndee kon jàppale na kon parti socialiste génn na ci coalition Benno Bokk Yaakaar fële ca Kaffrine ki ko xamle moo di ki yor kaddu parti socialiste nekk itam président conseil départemental bu Kaffrine di Abdoulaye Wilane lu ñeel wàllum position parti socialiste ñi lu ñeel élection présidentielle 2024 Abdoulaye Wilane moom lu ñu ci wax daal mooy nee na jàpp na daal ba fii daal xëy na wax ci moom xëy na teel na waaye daal li mu xam daal mooy kenn ku nekk daal ki ñoom fa mu nekk nag war na faa nag gën a liggéey après nag ñu xool ba xam ndax ñoom dañuy dem ensemble waaw wala déet waaye daal ba fii daal coalition wala bokk ba fii parti socialiste moom waxagun benn yoon lan mooy seen décision bu dernière maanaam daal lan la ñuy jël comme décision ci élection présidentielle 2024 dañuy ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar wala dañuy demal seen bopp loolu daal ne ci kanam daañu koo xamle waaye daal ñoom moom coalition Benno Bokk Yaakaar daal génn nañ ci foofee ca Kaffrine parce que daal nee ñu waa APR respecté wuñu seen ay alliés la Cour suprême déboute Ousmane Sonko daana ñëw léegi càkkane ko ginnaaw bu ñu sante baax gërëm suñu partenaire bu yees bi dala ko jàmm di waa xel comme ordinateur di yëngu ci wàllum jaay ay machine ordinateur portable machine yoo xam ne nag yu méngoog jamono maanaam machine dernière génération ci marque ba bëgg moo xam muy Toshiba di Dell doo ci am di HP yooyu yëpp machine la yoo xam ne ànd machine yu dëgër machine yu méngoog jamono waaye tam baax lool yow mi nga xam ne da nga yëngu ci wàllum audiovisuel bëgg machine boo xam ne parfois daf koy déplacé ngir di ci mën a amal sa liggéey waa xel comme ordinateur nag indi nañ ay machines yoo xam ne daal méngoo na ak yow capacité bi yaatu na waaye itam am na doole lool machine pour bureau itam am nañ ko machine pour élèves yi jàng itam am nañ ko ay machines yoo xam ne comme ni leen ko waxee dernière génération la ndax machine la yoo xam ne mën nga koo manipuler sans nga laal tous ndax machine yi kat écran bi dafay dox maanaam digital bi mën nga koo manipuler par digital waaye itam am na itam lu spécial lu ci am mooy day jël carte SIM am na foo xam ne daal mën nga faa def carte Tigo wala Orange wala Expresso fu la neex nga dugal ko foo mën di nekk am connexion ca na nga ko bëggee xel ko ordinateur nag ñoom ñi ngi ci Guédé ci route de Bagdad seen numéro téléphone di 77 661 11 11 77 661 11 11 loo ci bëgg nag mën nañ la koo jaay par lim bu bari wala ñu sax jaay la par benn wala ñu jaay la nga dem di jaayaat kon xel comme ordinateur ñi leen dalal jàmm di leen wax jaa ngeen jëf kon ñu yàkkale xabaar boobu kon Cour suprême daal dinay débuté président parti Pastef de Ousmane Sonko moom daal li mu wax daal mooy recours ba ñu fa yóbbu woon daal nañ ko déclaré irrecevable ndax kat dafa am benn recours boo xam ne dañ ko yóbbu woon foofee ca Cour suprême nga xam ne daal dañ ko yóbbu woon mu nekk daal ko def daal à cassation li ko waral nag mooy daal ordonnance bi nga xam ne doyen des justice jël na ko ngir yóbbu mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ca chambre criminelle ya ñoom ay avocat am nag dañoo jàppoon ne daal mbir mi am na ci loolu jaarul yoon ci ni ñu ko doxalee ni ñu defee li nga xam ne moo di renvoi bi taxoon daal ñaar di jël nag ab recours def ca cassation ngir bëgg daal Cour suprême daal di koy gàntal waaye Cour suprême moom daf koo déclaré irrecevable ba tax na kon daal kon la ñu bëggoon foofee ca Cour suprême mujjewuñu koo am kon li fi des rek mooy daal mbir mi kon daal dellu kon ci nga xam ne moo di procureur bu ñu sukkandikoo ci Les Échos fi ñu daal léegi des rek mooy kon procureur daal di nag fixé ban date la ñu war a amal procès entre Ousmane Sonko ak Adji Sarr ndax daal la ca mujjoon muy Cour suprême wax ci Cour suprême joxul dëgg ko avocat yi moom daal def leen a dégoûté su ma nekkee candidat amul lu mën a tee ma doon président kaddu lay bàyyi ko ci Ousmane Sonko président du parti Pastef monsieur Ousmane Sonko ba léegi daal bàyyiwut ca la ñu ko xame woon waaye itam di wéy di dal xelu militant wam yi xamal leen ne moom mooy doon juróomeelu président de la République bu réewum Sénégal ngoonuk ñaar fukk fan ak juróom ci weeru février atum 2024 bu fekkente ne nekk na candidat mu xamal itam xale yi ne leen combat bii ngeen nekk du combat boo xam ne yéen a ko choisir waaye combat la boo xam ne dañu leen ko imposé te ki leen ko imposé du kenn ko may koo xam ne daal moom ab apprenti dictateur
dictateur la nga xam ne daal jamono ji moom xelam dalatul benn yoon ndax xam na bu wóor ne fii ak fukki weer su ma nekkee candidat ci élection yi man maay gagné élection yi te maay nekk président loolu moo tax jamono ji daal xelam dalut ba yi nga gis muy def yëpp mu koy def ba tey itam Ousmane Sonko daal di jaare nag ci kàddu yooyu mu doon yëkkati daal di nag tontuwaale lenn ci ay woote yoo xam ne léeg-léeg ay nit dañu koy rek moo xam muy kilifa diine yi wala di société civile bi di woote jàmm ci contexte politique réewum Sénégal jamono ji ñëw mel Ousmane Sonko nag li mu leen xamal daal mooy nee na ñun jàmm la ñu bëgg te jàmm la ñu ñaan koo xam ne daal may nañu jàmm bàyyi ñu ci jàmm dana am jàmm ñu am jàmm koo xam ne nag daal muy ñu jàmm ñun nag duñu ko may jàmm waaye nag ñun jàmm daal la ñu bëgg waaye nag jàmm moom bu ñu mayee jàmm rek jàmm am ci réew mi Ousmane Sonko daal démb nemmeeku tour la doon amal fële ca Ziguinchor xam ne moo di feefam foofee daal fa la xam leen daal ne 25 février bii ñu dëgmal buñ ca àgg yow la bokk à partir de le 25 février 2024 ci la Sénégal nag di gis dëgg nag changement yi nga xam ne si ni Sénégal war na ko am ndax kat nañu xam ne réew mi lu mën a jag la te nag à partir de 2024 lu mën a nekk la ci la Sénégal nag war a gisaat boppam neen nag loolu nag président Macky Sall moom la bëgg a xañ jeunesse bi moom la leen gën a bëgg a xañ moom la ñu bëgg a xañ moo tax nag loolu moo waral yéen ñi ngeen di xeex moo waral itam ñun ñi xeex waaye daal maa ngi leen di xamal ne 2024 moom su ma nekkee candidat amul noo mën a tee nekk président loolu nag moo tere nelaw président Macky Sall moo tax nag muy def yi muy def Mouhalim ba tey ci kàddu yi nga xam ne président Ousmane Sonko yëkkati na ko démb fekk si ngeen sort ci la ñuy des waaye bare loolu ñu sant baax gërëm suñu partenaire bi di waa Naturel Pro di yëngu ci wàllum transformation maanaam soppi lenn ci gàncax yi saxee ci réew mi talamboo ay njëriñ suñu borom moo ko ci lëm ñu ko soppil askan wi ci anam yu am solo bokk na ci yooyu dañu wàllum mbóotee da ngaa bëgg a defar sa ab der ba mu yanji wala nga daan soppi sab der maanaam daan xeesal bu gis sab der mel nu day waar nga bëgg ci saafara Naturel Pro am nañ ci ay saafara maanaam daa am nañ ci ay produits yu ci baax wala sam sa ab der am lu ci nekk di faral di wawa ko xub sa karo itam di faral di damm yooyu yëpp di ayib waa Naturel Pro am nañ ci ay produits yu ci baax baax bokk na ci yooyu nag ay saaboo ki diw waaye itam li nga xam ne moo di ndoxum si daf la sonal wala hémorroïde wala tension itam yëpp Naturel Pro am nañ ci ay garab yu ci baax a baax di garab yoo xam ne 100% naturel la ñu liggéey ko nag ci gàncax yi nga xam ne ñoo saxe ci réew mi waaye itam seen lekk gu baax gii ñuy wax good food nga xam ne daal benn produit la boo xam ne bu extraordinaire la maanaam bu am solo la baax lool ci ñi nga xam ne ñoo di way xiiboon ñi rawatina xale yi nga xam ne dañoo fer nanguwuñoo lekk wala ñi nga xam ne dañoo tuuti bëgg a am yaram waaye itam ñi nga xam daal dañoo amut appétit good food daal garab la wala bokk lekk la goo xam ne xale ak mag ñëpp koy jël waaye nag li ki nekk ci njëriñ moom jéggi na dayoo lool am na solo trop good food di loo xam ne ñu ngi ko defee nag ci loo xam ne daal amul lenn lu ñu jéggaani lépp ñu ngi ko defee nag ci li saxe ci réew mi bokk na ci li ñu ko defee muy saab ba ci mboq gi ci aju kon good food bi nga koy tooy itam lépp mi ngi ci waa Naturel Pro nag usine la boo xam ne ña nga samp seen ren ci Dakar Kër Mbaye Fall ke Thiès yaatal seen wànqaat ci fépp ci réewum Sénégal ci Touba gii ñu ngi ci ancien garage boo dëgg malee konni seen Cheikh téeméeri mètre fi tolloo ak kii nu gay ñoo seen bitig ñoo taqaloo seen numéro téléphone di 77 724 24 12 77 724 24 12 wala ngeen woote seen numéro bi fépp ci réewum Sénégal ngir information 77 024 89 08 77 024 89 08 kon ñu wéyal ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati démb mooy li mu wax daal ne man xëccoowuma ay titre chef de l'opposition président parti réew mi nga xam ne moo di président Idrissa Seck moom daal dinay duggaat ci opposition bi ginnaaw bi mu démissionné nag ci mouvance présidentielle bi Benno Bokk Yaakaar Idrissa Seck daal xam ne ci benn conférence de presse mu amal feneen ci ginnaaw daal ne moom mooy chef de l'opposition jusqu'à ñuy dem ci ay élection présidentielle 2024 ba xam lan moo cay génne ndax daal li mu jàpp mooy nee na élection yi mujj am ci réewum Sénégal la mu ca amoon moo ko may mu nekk chef de l'opposition ndax boobu amoon na ci 20% ci suffrage yi nga xam ne moom la Sénégalais yi daal wala yow ki wat yi nekkoon ci ginnaaw président Macky Sall mi amoon 58% mu jàpp na kon daal ba léegi moom mooy chef de l'opposition loolu nag tax na daal bu ñu ko waxee daal di nag jur polémique ci biir classe politique bi ba tax na daal ñu bëri ba itam ndax dafa bëri ñu bëri xam ne daal jàppoon nañ daal ñi Ousmane Sonko moom mooy chef de l'opposition moom mii nag nemmeeku tur bi ñu amal dem moom président Ousmane Sonko tuddul nag turam waaye nag daal dina koy tontu ndax daal la ma ko xamal daal mooy man daal nee na daal man xëccewuma titre opposition li ma leen mën a xamal daal mooy ay xar moom bu ñu bokkee génn ñooy ànd waaye xar mu ci nekk nag boo xam nga la ngay peese xar mu ci nekk ne xam nga ne ak sa morom bokkoo leen li ngeen di jar moom daal nee na wax ji mën naa bëri bu nekkee ci terrain bi kenn ku nekk dana xam yaay kan ka nekk chef dana ko xam ka nekk artisan dana ko xam ka nekk itam surga itam dana ko xam loolu mooy li nga xam ne moom Ousmane Sonko tontu président Idrissa Seck ba tey ci xabaar yi Mouhalim Info dañuy wax ci manifestation yi métti yi nga xam ne amoon na fan yi ca Ngor ba am ñu nu ciy jàppoon ñu toll ci 23 manifestants fan la seen i mbir toll ñu ànd ci ak leeral ak soxna Ndeye Fatou Gueye. Mouhalim Info, retour au parquet pour les 23 manifestants arrêtés à Ngor. ñaar fukk ak ñett nit ñi nga xam ne jot nañ leen a teg loxo foofu di Ngor si diggante jàmmarloo ñoom ak waay takk der yi
bénéficié wu ne nag benn retour bu parquet ba nga xamee ne arrêté nañ leen mun nañ wax ne altine bu ñu sukkandikoo si kàddu kooku di maître Khoureyssi Ba ñoom ñooy sax ñu ngi leen toppee ak yoo xam ne tey jii dañuy gàllankoor mun nañ wax ne sécurité publique bi ak mun nañ wax ne yeneen ak yeneen ak dañu bu nga xam ne tey jii dañuy gàllankoor mun nañ wax ne doomu aadama yi ak trouble à l'ordre public loolu ak ay coups ak blessures yu nga xam ne volontaire ak mun nañ wax ne yàq alal yi doomu jàmbur daal mun nañ ko waxee ñooñ loolu la leen toppee ba tey nag bañ leen jàppee nag mu nekk nag loo xam ne tey jii la war a jàpp ba nag dafa amoon jàmmarloo gu rëy nga xam ne amoon na si diggante ñoom ak mun nañ wax ne waaye takk der yi si benn place bu nga xam ne tey jii muy parking boobu ba nga xam ne sa parking boobu mu ngi nekk si espace bi nga xam ne si biir dëkk bi la nekk si commune bu Ngor Ndeye Fatou Gueye Mouhalim Info. La coordination des associations de presse di CAP ñoom day mbirum seen naataangoo taskatu xabaar bii di Pam Ndiaye moo leen yitteel ba tax nag ñu génn di ci wax waaye itam di ci wax ak kilifa yi ci situation bi nga xam ne daal moom ci la nekk ak itam ba ñu ko téye boobaak léegi fële ca kaso nga xam ne léegi mu war a mat ñaari weer ñaari ca kay leeral ak Makhtar Diakhaté. Mouhalim Info, la coordination des associations de presse ñoom ñi rek ñuy taxaw ci mbirum Pape Ndiaye. coordination des associations de presse ñu gën leen xam ci CAP ñoom ñi rek ñuy taxaw ci mbirum journaliste bi di Pape Ndiaye nekk ab journaliste chroniqueur fële ca groupe Walfadjri ñoom ñi rek ginnaaw bi nga xamee ni ay fan rek des rek ngir ñu amal fête gi nga xam ni mooy journée mondiale de la liberté de la presse mu war a am ñetti fan ci weeru mai bi ñu dëgmal association bi rek ñu ngi yëglu ngir jàpp bu yàgg gi nga xam ni jàpp nañu ko seen naataango bi di Pape Ndiaye loolu rek di waaj a toll ci ñaari weer mu nekk rek li nga xam ni moo di en détention ñoom ñi nag ñu ngi ci daal que ni Sénégal naru rek amal fête ci anam bi mu gën a rafetee ci journée mondiale bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal ba tey ñoom ñi sax di association bi daal ñu ngi xam leen ni rek moom journaliste bi di Pape Ndiaye mérité woon na rek mbir yi di am daal ñu daal di nag indi ak weddi wala sax ak communiqué boo xam ne rek dafay jugee rek ci li nga xam ne moo di parquet bi wala sax rek ñu daal di dem ci ñi nga xam ne nag ñoo di conseil pour l'observation des règles d'éthique et déontologie dans les médias muy correct ñu daal di rek amal nag ñoom ñi daal du ñu rek xaar benn yoon ngir yëkkati ay daal di koy teg rek ci kaw seen naataango bi nga xam ni moo di Pape Ndiaye su nekkee rek moom moo juum ñoom ñi daal ñuy xamal ni nag ci fi nga xam ne Sénégal toll na ko rek jamono ji ci ay politique ak yu demee noonu dañu waroon rek jiital li nga xam ni moo di dialogue ak waxtaan ak daal li nga xam ni rek moo di ay négociation ñoom ñi sax rek ñu ngi sàkku ngir amal ay daje ak ñi nga xam ni ñoo di way politique yi waaye rek ñi nga xam ne ñoo di autorité judiciaire yi ba tey ñoom ñi rek ñuy xam ne ni CAP rek di xam ne ni ñoom ñi daal taxaw goo xam ne rek taxaw nañu ko ngir presse rek daal di mën a moom boppam ngir ba tey ñu mën a amal seen liggéey ci responsable ak li nga xam ne rek moo di professionnalisme ci li nga xam ne moo di métier journalisme. ba tey ñoom ñi rek ñuy invité état bi ngir mu daal di teggi tànkam ci mbir yooyu la waaye tamit rek ngir mën a amal ab dialogue ndax jamono ji daal ñuy wax ak yéen nee nañ média bi moom kenn mënu ko téye rek ci réew moo xam ni réew la mu am démocratie Mouhalim Info. ginnaaw bi ñu ko remplacé ci poste bi mu yoroon fële ci bopp ministère des sports Yankhoba Diattara bind ab lettre jagle ko président de la république Macky Sall ñu ànd ci ak faram-fàcce gi ak professeur Lamine Diop. Salam remplacé par Amadou Ba au ministère des sports Yankhoba Diattara adresse une lettre à Macky Sall ginnaaw bi nga xam ne Amadou Ba remplacé na moom ma lay ñuy wax Yankhoba Diattara te nekkoon ministre des sports Amadou Ba mi nga xam moo nekk ministre premier ministre moom moo ko remplacé ci bërëb ba mu doon liggéeyee loolu nag moom la ñuy wax cumul de fonction maanaam ñu jox la dénk la ab liggéey dolliwaatal la ci beneen liggéey kon nag Yankhoba Diattara moom kat nee na ginnaaw bi nga xam ne le 24 avril bii passé 2023 kooku di ñuy wax Idrissa Seck nekkoon seen kilifa ci parti réew mi dafa def déclaration ne moom kat dafa bëgg 25 février 2024 mu bokk ci élection yi loolu nag moo tax mu ni kon day génn ci foofule ci génn Benno Bokk Yaakaar Idrissa Seck mi nga xam moom moo nekk président conseil environnemental président de conseil économique et social et environnemental moom kat xamle na ne loolu dafa mënta nekk maanaam démissionné nekk candidature ba pare kon ne nekk ci gouvernement bi rawatina ci Benno Bokk Yaakaar waaye kon bi nga xamee ne génn nag kooku ñu wax Yankhoba Diattara moom bokkoon ci ministère bi nga xam ne Idrissa Seck moo ko yilifoon daal di ànd ak moom génn ak yeneen ministre yëpp moom ci boppam Yankhoba Diattara nag mu fas yéene bind ab lettre
lettre boo xam ne kat ay cant ak ngërëm la jëmale ko ci président de la République ñu koy wax Macky Sall moom la bindoon lettre boobu rek ñu tënk ko ci ay kàddu yu gàtt moom daal nee na mi ngi def na ként lay kàttanam ngir matale kóllëre googu ak kóolute nga xam ne moom président am ci moom te it Idrissa Seck am ta ko ci moom ba ne ko yow kat yow demal ci président tudd fa turam ngir président daal di koy fal kon loolu mi ngi cant googu cant ci ñoom ñaar ñëpp muy Idrissa Seck ak président de la République ginnaaw bi nga xam ne tamit nekk na ci wetu président de la République moom kat seetlu na ne nit la koo xam ne ku yaatu la ku bëgg réewam la ku ànd ak maanaam yar ak teggin ku neex a nekkal la dëgg yàlla nee na rëccuwul lu mu fa doon demee ndax am na fa jànge na fa lu bare roy na fa lu bare kon nag ci loolu mi ngi koy ñaanal yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan mooy borom baax mooy borom lépp mu barkeel ko may ko ndam ci nga xam moom la yittewoo Mouhamadou Lamine Diop Mouhalim Info. jërëjëf professeur Lamine Diop ñu jàll ci xabaar bu ñeel bitim réew bay loolu ngi sant baax gërëm suñu partenaire bi ñu ci àndal di waa Sen Home Technologie ki jàppandal soxna Maam Jaara bu Sëley di yëngu ci wàllum médecine traditionnelle sin wax tina pare analyser quantum bu xarañ bi nga xam ne gën gi rek ngay dëggee ticket teg sa loxo ci ko appareil bi lépp luy wér di yaram sa tànk ba sa bopp mu génn la ko noppee fajal la ko bokk na ak yéen faj diabète asthme fibrome kyste prostate règles douloureuses hépatique rhumatisme trouble digestif nerf sciatique impuissance hémorroïde interne externe ndoxum ci articulation waaye itam seen fauteuil massage bu xarañ bi baax lool ña fay dem itam wax ko mu am sutura lool baax na lool rawatina ci ñi nga xam ne nag ay mag lañu seen cër di faral di métti benn kii tuwo ma ngi woote ci numéro bi 77 336 33 65 77 336 33 65 76 391 17 36 76 391 17 36 ngeen jokkoo ak soxna Maam Jaara bu Sëley seen xam ñu ngi ci Touba ca Dakar ca Mbour ca Saint-Louis ca Ziguinchor ak ca Kaolack kon ñu wax ci xabaar bu ñeel bitim réew ca réewum États-Unis ki nga xam ne moo fa nekk président jamono ji di Joe Biden moom daan nay déclaré nag candidaturam ngir daal ñu falaat ko ci boppu réew ma atum 2024 bi ñu dëgg ba nga xam ne ci la ñu ko war a defaat élection ndax foofu ci réewum États-Unis ci ak fàttali xam leen ne mandat bi 4 ans dong lay doon moom mii nag Joe Biden démb ci talaata wala bokk tey jii ci talaata ji kon ñaar fan ak juróom ci weeru avril daal ci la xam ne daal ne bëgg naa amaat beneen mandat ci bopp réewum États-Unis nee na daal bëgg naa ngeen falaat ma moom mi ngi ko xam ne nag moom président américain bi nga xam ne jamono ji ay atam mi ngi toll ci juróom-ñett fukki at benn message boo xam ne ci ab vidéo la mu jaarale ko ci Twitter fa la ko jaarale kon moom Joe Biden kon ne daal bëgg naa wéy di jiite réewum États-Unis même mi nga xam ne nag moom fa wàccoon ki nga xam ne moo di Donald Trump yi nga xam ne sax ci vidéo ba ma ngay naqaru daal ay mbir yoo xam ne defoon na ko nga xam ne daal mbirum wàllum extrémiste bokk yoo xam ne extrémiste républicain mbiru doy waar yoo xam ne ñoom daal dañ ko defoon ba àgg sax ci attaqué barab yu am solo yu nekk fa ci réew moom di ko naqarlu kon Joe Biden daal moom li mu bëgg mooy daal di nekkaat président ci bopp réewum États-Unis àndaat ko ak ñi nga xam ne moo di vice président tam di Kamala Harris nga xam ne moom moo toftalo ci moom kon 80 ans yi nga am ñi nga xam ne moom la am di juróom-ñett fukki at ci réewum Joe Biden nee na daal bëgg naa wéy di jiite réewum États-Unis nga xam ne daal bëgg nañ jox ko yeneen ñeenti at moom mii nag nga xam ne moo jiite réew ma te 2024 bi ñu war a amal ay élection réewum Soudan la ñu dem wax ci li nga xam ne réewum États-Unis xam ne na ko daal daañu amal benn cessez-le-feu foofee ca réew ma di toll ci 72 heures maanaam daal dakkal xeex yi toll ci ñetti fan ki nga xam ne moom moo jiite diplomatie bi réewum Amérique di Anthony Blinken moom moo ko xamle ci benn communiqué daal dina wax daal ne dana am nag benn daal maanaam dakkal xeexil toll ci ñetti fan foofee ca réewum Soudan li ko tàmbalee tey ji talaata ñaar fan ak juróom ci weeru avril bu minuit jotee loolu nag li ko andi daal mooy ay waxtaan yoo xam ne andi ñëw na ndax kat lu ko jiitu kat xeex yu métte yi nga xam daal ma nga fay am ma ngay wéy di jaaxal adduna bi yëpp rawatina ñi nga xam ne si nag daal seen i njaboot dañu faa nekk ba tax ñu bari sax xaat commencé jëlee seen doomi réew ya fa nekk réewum France di Allemagne di yeneen réew yu bari yoo xam ne ñu ngi ci réew yu Europe yi ba ci Union européenne itam def lépp lu man ngir bépp doomi Europe boo xam ne ma nga fa fecca Soudan mu génn ndax jàppale na jamono ji la faatu ci nit ëpp na 400 personnes la fa am ci gaañu itam ëpp na 2000 personnes loolu nag mi ngi dox ci xeex bu métti bi dox ci diggante général Abdel Fattah al-Burhan ak itam Mohamed Hamdan Daglo ñoom ñaar ñu di xeex bu métti seen diggante di sànnante ay daal ay raid aérien itam wàllum explosion yi doy waar yoo xam daal dañ koy jëfandikoo ci wàllum xeex depuis 15 avril fukk fan ak juróom ci weeru avril bii ñuy génn ba léegi ca Khartoum di capitale ba waaye daal ñi nga xam ne nag ñoo di réewum États-Unis daal ñoom xam ne na nag ginnaaw négociation yi métti yoo xam ne am na ndax dir na toll ci 48 heures maanaam ñaari fen ñu koy négocier kon mujjee nañoo daal am la ñu bëggoon muy kon daal di amal nag benn cessez-le-feu boo xam ne daa toll ci ñetti fan tàmbalee ko tey ji talaata ñaar fan ak juróom ci weeru avril ngir dakkal lépp jëm ci wàllu xeex bu ko defee nag loolu yombal askan wi ñi yittewoo ak dund wala yittewoo ak lekk ak yittewoo naan gi caaju man ko am waaye itam ñi bëgg a faju itam mën a faju ñi nga xam ne itam dañoo bëgg a daw génn réew mi itam ñu mën a génn
nekkul nag bu njëkk bi yoon ñuy xam ne daal ne accord am na ci dakkal xeex yi ndax njëkkoon nañ koo annoncé waaye daal gis na ne rek respecté wuñu woon ko waaye daal bii yoon man dafa mel ne daal kilifa yi États-Unis ñoom daal jël nañ ci lépp lu ñu mën ba wax daal ne kon am nañu ak déggoo xam daal daal dinañ koy wax ne xaatim nañ ko ne toll ñetti fan kon daañu dakkal xeex foofu ci réewum Soudan su ko defee nag askan wi nga xam ne ñu bëri coom dañoo commencé laate kaaf mënuñu génn seen i kër hôpital yi bëri doxatul amuñu ndox amuñu lu ñu naan amuñu lu ñu lekk maanaam daal amul dara loo xam ne am na ko ba ci courant amuñu ko amuñu dara ñoom askan wi jëm na ci tëdd seen i kër làqatu daal ngir nag ñu mën a daal génnaat nawet tuuti am féex Anthony Blinken nag di xame daal ne daal réewam di États-Unis nag daañu def lépp lu ñu mën ngir fexe nag ba cessez-le-feu bi nga xam ne annoncé nañ ko mu toll ci ñetti fan xeex du am ñu xool daal naka lay nekkee nag loo xam ne luy wéy lay doon ba daal ñu far dakkal xeex yi toog waxtaan benn yoon su ko defee jàmm dellusiwaat ci réewum Soudan balaa nga toj auditeurs yi Mouhalim Info ci feetu kori gi président Abdou Karim Wade yëkkati na ay kaddu jagleel ko Sénégalais yi di kaddu yu am solo ñu bëggoon ci ñoon ci ak faram-fàcce waaye xawoon a jàpp ñu ànd ci ak ay leeral ak Serigne Cheikh Fall. Boule faites et abonnez. Boule faites et abonnez. Boule faites et abonnez.